yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. gaay ñu leen nuyu di leen ziar jëmm ji nag di Yankhoba Diémé gis ngeen ko ci émission bu mu amal te Moustapha Diop ngir layal wor gi nga xamante ni moom wor na ko ses frères de parti ngir ànd ak lu contraire ak projet bi nga xamante ni pendant 10 ans moom la ñu jaay li nga xam ne moom moo di sénégalais yi. monsieur Yankhoba Diémé au lendemain bi nga xamante ni yow waa Bignona Pastef Bignona jóg nañ ni ñoom dàq nañ la ñoom foofu ci parti bi ci lépp loo xam dafa laal ci parti bi di Pastef dàq nañ la ci amatoo fa benn responsabilité et je pense que ni da nga jëloon li nga xamante ni mooy la nga doon bind layee ko li nga xamante ni mooy la devise du parti mu nekk fii ci carte de membre bi kon man am naa droit wax ak yow. léegi nag dafa am loo xamante ni yow ci nga ci sukkandiku te ma bëgg lii yépp Sénégalais yi ñu déglu ko ma liiral leen la devise du parti parce que ñëpp le don de soi pour la patrie rek lañ ci xam dama leen koy liiral nag ba mu yegg ngeen déglu bu baax li nga xam ne loolu la devise du parti bi wax mu ni lan le don de soi pour la patrie traduit la volonté mais aussi le sacerdoce pour toute personne membre du parti de faire primer l'intérêt du Sénégal dans l'intime de ses actions individuelles comme dans l'expression de ses actions qui ont une incidence sur la collectivité. Sur la collectivité. ba ca des mu ni cet engagement se manifeste par le renoncement aux intérêts et aux avantages immédiats et crypto-personnels, surtout quand ils trouvent leur fondement dans un acte illicite ou illégal. lii la devise du parti bi wax Yankhoba Diémé moo tax nga ni woon yow ci li devise du parti bi wax mooy da ngay préférer yow choisir la patrie que choisir le parti. monsieur Yankhoba Diémé dama la bëgg a wax ni la yow ci ay tappale rek ci nga nekk parce que ñun patrie bi ñuy incarner et je pense que dafay ànd ak li ñu tuddee fraternité. patrie bi ñuy incarner dafay ànd ak lépp loo xam ne dafa licite. patrie bi ñuy incarner dafay ànd ak patrie boo xamante ni nekkul dara ci ay caaxaan nekkul dara ci ay mbiru système. boobu patrie mooy la majorité moom la ñu tànn moom la ñu choisir ci loolu la ñu nekk kon yow soo wonee ginnaaw li nga xamante ni mooy la majorité den ànd ak minorité bi kon nekkatoo ci loo xamante ni njariñu patrie bi la parce que quand on parle de la patrie c'est la majorité li nga xamante ni da ngay topp éthique ak déontologie maanaam fi jikko yu baax yi ci jub gi jubal ak jubbanti jiima xool li nga xam ni moo tënk Sénégal depuis pendant des années te nit ñi di ko xeex yàgg koo xeex président Ousmane Sonko porté ko Sénégalais yi ñëw rejoindre ko ba kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye 54% yu jóg ngir fal ko def ko li mu doon tey mu ëlbati ko won ginnaaw li taxoon ñu fal ko wala programme bi ñu tegoon ci kanamu askanu Sénégal ba ñu óolu le programme de Pastef ngir fal ko moom loolu lépp mu jël ko won ko ginnaaw kon monsieur Yankhoba Diémé yow li nga choisir ce choix nekkatul ci li nga xamante ni mooy la patrie waaye pour des intérêts crypto personnels xam nga man dem naa fi Casamance j'ai fait 1 semaine en Casamance te dinaa leen defal ay vlog par rapport ak li nga xamante ni demoon naa ko faak yooyu yëpp dinaa leen ko indil incha allah monsieur Yankhoba Diémé dañ ma teel a wax yow sa doxalin nga doon doxal ca biir Bignona ak ca département ba lu ko wër. j'avais reçu des informations dama ni woon dinaa ci wax mais dama ni woon naa bàyyi en attendant ma xaar am lu ma doon xaarandi ndax dinaa ko gis wala duma ko gis far lii xew-xew kon yow sa choix bi nga def c'est pas un choix boo xam ne da nga ko def pour la patrie mais c'est un choix crypto personnel bu wuute ak li nga xamante ni mooy éthique ak déontologie bu wuute ak jikko yu baax bu wuute ak bàyyi fi alal joo xamante ni sénégalais yi ñoo ko moom bu wuute ak li nga xamante ni toroxal gi ñu doon toroxal suñu ay doom parce que yaa ngi wax ci émission bi ba tudd le blocus de Ziguinchor blocus de Ziguinchor boobu noonu pourtant am na ay boo yoo xam ne jël nañ injustice teg ko ci seen kaw foofu noonu boo yooyu nooy tey jii ñu ngi réclamer justice Bignona ga nga dëkk ñaata jeune la ñu faray ñuy réclamer justice te ba léegi ba sànq ci suufa kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye lànk kàndandaare dëgg ci tànkam ana ñaata jeune la ñu fa dóor ay bal
ñaata jeune la ñu fa rey ñaata jeune la ñu fa handicapé ca Bignona gi nga xamante ni yow yaa nekkoon le coordinateur foofu noonu ca Bignona. kon monsieur Yankoba Diémé et je pense que ni loolu lépp bu taxawee ñun ñu am jafe-jafe suñu diggante ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du digganteem ak président Ousmane Sonko loolu beneen affaire la mais en tant que le peuple sénégalais en tant que les 54% yi nga xam ne ñoom ñoo ko yóbbu fi mu egsi ñoom la woon ginnaaw par rapport la ñu waxtaanee woon ba convaincre ci maximum de sénégalais. yow kooku noonu tey jii ñun ñu taxaw ni dañ koy beddi parce que nekkul ci li nga xam ne foofu lañ ko woowoon mu lànk jël yoonu boppam ñu ni dañ ciy pare ci moom wan ko ginnaaw et je pense que boo gëmoon yow li nga xam ne moom lañ waxoon sénégalais yi boo gëmoon ni yow que ni dañ war a def justice boo gëmoon ni yow ñi sàcc alalu Sénégal dañ ko war a delloosi boo gëmoon ni Sénégal dañ ko war a yor ci ak jubal jubbanti je pense que ni kon di nga rejoindre fi nga xamante ni mooy fi nekk ci dëgg mais doo rejoindre ay caaxaan. kon monsieur Yankoba Diémé je pense que ni mieux vaut se taire que ngay wër di jéem a layal par rapport ak li nga xam ni def nga ko assumer sa ay responsabilité loo ci góobee nga gar